abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. aouzu billah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ni topp ci daar yi Mef7 TV tey nag dañu ñëw ci tomb boo xam ne dañoo fas yéene ñëw ci wetu diine jàngale ak laay biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ne ci waxi Cheikh Ahmadou Bamba ñett a ngi nii yoo xam ne dana waral nit ñi bëgg la. benn nee na nga am diine. ñaar al adabu ay teggin nee na dana tax nit ñi bëgg la. wa tawaaduu nee na wayafal sa bopp suufalu dana tax doomu aadama yi bëgg la. Cheikhul Khadim nee na ñett ngi nii yoo xam ni matta xeeb déedéet nee na bor ak daynu bor matta xeeb wa naarul adawati ak merum noon sa noon mere la bu ko xeeb de wolof nee na languk noon matta xeeb ndax bu la meree ca lay toogi ñetteel ba nee na almarad tawat matta xeeb tawat lu mu tuut tuut Sëriñ Tuubaa nee na bu ko kenn xeeb kon mbokk mi may déglu maa ngi lay dollil beneen boo xam ne ci bàyyi ko ci wax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na ñeent ngi nii yoo xam ne ci la àddina di mën a taxawee ci la àddina di mën a dundee ñeent yooyu ban ak ban la nee na arbaatun la taqumu dunya illa biha ilmul ulama xam-xamu borom xam-xam yi nee na ci la àddina di taxawee ñaareel ba adlul umara maanduk njiit yi njiit dafay maandu fekk njiit mu ngi jiite te maandu àddina di dox wa ibadatul budala gaañu baax ñi moom faw ñu nangoo jaamu yàlla ndax ñoom la yàlla ruuse jamono gaañu baax ñi faw ñu nangoo sonn ngir yàlla su leen yàlla di xool rek ruus jamono ñeenteel ba nee na saxaul agniya képp koo xam ne yàlla dénk na la wërsëg ma ne la gan faw nga nangoo dimbale waaye tëju denc nëbb sa alal Sëñ Tuubaa ne woon na la laa taxtakidal amal bal anfiq bihil fuqara alal ji bu leen ko nëbb ci compte bancaire yi alal ji bul nëbb sa mbokk yi léeg-léeg nga dëkk Ndakaaru mbokk jóge Kaolack ba Louga ba Fatick nga tëju ca kaw ne leen ko dama tukki ba new ma fi yooyu nag Sëriñ Tuubaa nee na alal ji moom faw da ngeen koy nangoo génne di ko joxe ngir jëm yàlla am murit day tabe murit day baax murit day yaru murit day jub koñ ba nga dëkk buñ doon dénkaane alal yow may taalibeb Sëriñ Tuubaa mën ngaa wat ne buñ doon dénkaane war nañ ma koo mën a dénk suñ doon fal njiit ci sa njub ak sa mbaax yow may taalibeb Sëriñ Tuubaa sagaleel Sëriñ Tuubaa buñ doon fal njiit nga ne man lañ koy fal loolu nag jub moo koy maye waaye dëkk ci koñ lu luub yaa ko luubal lu raw yaa ko rawale jigéen doo ko awale yoon xaalis doo ko awale yoon ba yàggee da ngay saggi sag bi te mujjee puso bi mu réer nag dara jaru ko kon maa ngi dénk sama bopp di dénk taalibey Sëriñ Tuubaa yi nañu wattandiku adduna kat Sëriñ Tuubaa nee na ab jaarukaay rek la këru ëllëg moo mat a wut yàlla nu yàlla dénk te may nu ñu aw ca mboor moo xam ne ci la ñuy amee ngor ci la ñuy amee diine ci la ñuy amee ak taalibe ci la ñuy dëggoo ba bu ëllëgee ñu mën a taxaw mën a damoo liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waa murit nag mooy takunu muridan summa fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta maridun maanaam mooy murit daal képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah murit ga ndax murit mooy koo xam ne dafa namm egg ci yàlla kon koo xam ne yaa ngi bëgg baa namm egg ci yàlla Sëriñ Tuubaa dugal na ci biir iradatullahi nammeelu yàlla nga xam ne ci lay dugal ñooñam yaa ngi ci biir loola murit bi nag moo war a am ngor moo war a dëggu moo war a am jàmm képp koo xam ne yaa ngi woowe sa bopp murit mooy koo xam ne buñ dee seet jaamu yàlla baa lu baax yaa nga ca buñ dee seet ñi dëggu baa ñi am ngor yaa nga ca buñ dee seet itam ñi nangoo liggéey nangoo dunde seen ñaqu bopp yaa nga ca ab julit daal day nangoo dunde ñaqu boppam te wattandiku lekk riba képp kuy dunde riba
da ngay lompoñ doo wér de te wéri di moom gaaw a dee rek. téere bi mu ngi tudd silkul jawahiri fii axbaari sarairi. silku nag téere bu doy waar la bu bari njëriñ boo xam ne daal kéemaan la waaye danañ ko ànd ak yéen incha allah. mbokk yi maa ngi taxawloon ni fii ci Mafsed TV fas yéene ànd ak yéen ci semaine bu nekk ci benn tomb ci tomb bi jàngale Serigne Touba yi nga xam ne mu ngi ko balloo ci wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. jërë ngeen jëf.